na nekk sa mag mën na nekk sa rakk nan nga gisee li nga xamante ne nii ñu ngi koy dund fii nga xamante ne mooy ci biir prison bi. waaw xam nga prison nit du fa yóbbu boppam dogalu yàlla la am na ñoo xam ne peut-être def nañ ñu rëy lu leen fa mën a dugal yàlla sàng leen balaa nu sutura ba dugg ñu fa ñi fa dugg seen nattu la yàlla moo leen ko teg ñoo ngi ñaan yàlla génnee leen fa muy loo xam ne jombul kenn moo waral tey ji actrices yi acteurs yi ñoom ñëpp ñu booloo ñëw fii te dañu fiy faral di ñëw lu bëri ndax fàttali leen ne leen ci société bi la ñu bokk yàllaa leen fi dugal jommuñu ñun ñii jombul keneen ñoo ngi leen di ñaanal yàlla génne leen fi ci jàmm. amiin yaa rabbil alamin en tant que femme ba tey nga nekk ci média bi ñu gis ne actuellement ñi ngi leen di waxal loo xamante ni lu doy waar la surtout jigéen ñi dañ leen di waxal toujours loo xamante ni lu négatif la loolu itam ban message nga ci mën a joxe loo xamante ne nii dundoon nga ko wala boo koo xam dund na ko ci nekk ci média bi. waaw wax bu ñaaw àdduna lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi te wax bu ñaaw dëkkul fi mu jëm fi mu jógee la cosaanoo ñi nga xamante ne nii xool nga nit ba mën a wax ci moom lu ñaaw xëy na lu ñaaw la ci yow la nekk moo tax nga xam ko ba mën ko wax ku nekk tamit la muy def xëy na moom la concerné man concerné wu ma mais la nekk suñu milieu moo nekk fépp boo demee ci marché ya am na fa nga dem ci bureau ya am na fa foo mënti dem lu ñaaw am na fa ci ki nga xam ne lu ñaaw moo ko tax a jóg ku ne nag la ngay wax yow la concerné. la charmante Amika lan nga mën a wax góor yi nga xam ne dañu maltraité jigéen ñi ci seen biir kër. waaw góor yi di maltraité jigéen xëy na am na yoo xam ne éducation moo koy def nga am yar boo xamante ne nii yaruñu la ni mu waree mooy waral nga gis koo xamante ne nii jigéen la yaay la bàyyi lépp ñëw sëy si sa kër nga di ko maltraité loolu nit bu nite du ko def aussi tamit may ñaax jigéen yi nga xam ne ñooy toog di ko nangu li nga xam ne yàlla tegu la ko doomu aadama warul la ko teg. lan nga mën a dénk jigéen ñi aussi pour ñu fonkaat seen bopp gis nañ maanaam fonk bi nga xam ne yàlla fonk nañu ko gis nañ aussi journée bi nga xam ne jagleel nañu ko lan ngay wax rek suñu mbokku jigéen. waaw sama mbokku jigéen ñi maa ngi leen di ñaax di leen wax ñu gëm seen bopp nangoo liggéey ndax nit moom boo nangoo liggéey gëm sa bopp yàlla moo yor ñëpp. am na jigéen ñoo xam ne tey ñi ngi ci milieu bi ba tey parce que tey buñ dee wax am saa yow milieu bi waa milieu bi dañoo sonal jigéen ñi parce que tey ñi ngi leen di liggéeyloo te duñ leen fay. récemment ñi ngi am ay maison de production yu bëri yoo xam ne ñi ngi jotee ak yenn actrices yi ndax ci wàllum fay est-ce que yoon la tey ñu def li nga xamante ne nii mooy buñ lay engagé signé ak yow contrat teg seen loxo ci contrat bi ne lii mooy yoon wala boog yow d'accord nga ci loolu liggéey loolu ci zéro. man dama gëm ne nit buy liggéey bu nekk bi nga xam da ngay yeewu sa kër da ngay liggéey dañ la war a fay loolu mooy liy yoon. képp ki nga xam ne yaa ngi engagé wu ak nit contrat moo leen boole bu la fayul nga yóbbu ko ci yoon loolu c'est simple comme bonjour. d'accord ça ñu relancé la dégg nañ temps yi coow polémique bi am ci diggante maîtresse d'un homme marié ci diggante la maison de production Marodi ak la réalisatrice de la série. loolu ça ne me concerne pas loolu li mu concerné mooy maison de non maison de prod bi la concerné ak ki mu joteel loolu. mais yow mën nañu xam ndax mën nañu la gis ci maîtresse d'un homme marié wala série bi dafa annulé dafa arrêté. série bi xam nga ñun actrice la woon ñu wooñu ci ñi nga xam ne ki bindoon ak kiy produire kay bu ñu ko andiwaatee bu ñu woowee fay ñu ñun ñu liggéey loolu du ñun ñooy xam ndax day continuer wala ndax day taxaw. am saa ñu ngi si influence bi nga xam ne daanaka am nañ ko ci toile bi ñenn ci sa morom jigéen ñi bu ñu jotee ba def li nga xam ne moo di feeñ ñu gis ne tey ñu génne ci série boobu noonu dañuy changé seen waxin wala tey jii ni ñu doon waxal seen xarit bi 2000 dañ leen di fàtte loolu est-ce que yaa koy dégg. man loolu xaw ma sax naka laa koy expliquer parce que nit bi ak xaritam kay ñoom la loolu moom aw ma ci lu ma ci wax non ku nekk waaw non xam nga par yenn saa yi ñun dañ ñoo yeb rek mais wax dëgg yàlla yéen ñi yéen ñu gën a doy waar may leen ni suñu jàmm ku nekk ak ki nga doon àndal dem ku nekk am nga sa jikko boo xam ne yàlla moom la la bindee noonu nga mel loolu siiw u ñàkk a siiw am na ñoo xam ne siiwuñu xëy am lu tuuti bàyyi seen ay nitu démb am ñoo xam ne am nañ àdduna ak li ci biir di ànd ak seen nitu démb loolu ci nit bi la rek ku nekk ak ni nga mel ak ni ñu la yaree li nga xam. par exemple ce 8 mars ñu gis ne fan yi ñu génn am na benn xale bu góor bu doon fen ki nga xam ne daanaka moo di jabaram ñu baal ma ci kàddoo mi dik ko ne ko am na oto ak xaalis bu bari loolu en tant que góor yàlla war na am position boobu ci jigéen bu koy def sa moromu jigéen. loolu tamit sama yoon nekku ci. mais ñu koy def sa moromu jigéen. mais xanaa sa yoon dina nekk ci lenn parce que en général dañuy gis jigéen ñi. comme niñ ko waxee bu ñu commencé benn bii rek s'il te plaît sama moromu jigéen la waaw maa ngi wax sama moromu jigéen nañ gën a teeyaat ci ku ñuy àndal parce que nit gis ko rek doyu ci. am na une question damay laaj exactement yow
nañu léegi ci business bi nga gën a fës en tant que carrière artistique bi nga xam ne am nga ko boobu ngay joué ci série yu nekk ndax da nga mettre en pause sa carrière artistique wala en fait ci business bi ngay gën a yëngu. non man business ak nekk actrice loolu laa mës a boole loolu laay def maa ngi ci production yi maa ngi ci muñal maa ngi ci beneen projet boo xam ne génnagul ñoo ngi ci di ci liggéey maa ngi ci ñaar yëpp. ça tu es marié. man je suis célibataire. tu es célibataire. ani monsieur. wala am na ku nekk ci porte bi bëgg. yaa ngi woon ci 8 mars bi desal ci 8 mars bi taxaw. kenn ragaluñu ñun ñëpp ñu ngi ci jàmm ku nekk nga bëgganteel yaa ngi bëgganteeg moom génnal foofu. ah jigéen ñi nga xam ne dañuy jur doom rek sànni ban conseil nga leen mën a jox. jigéen buy jur doom sànni ah maa ngi ñaax sama mbokk jigéen yi man ku am doom booy sànni sax boo ma ko joxee ma jël. billaay ma kon jël joxel numéro bi. ku am numéro bi ku am doom boo bëgg a sànni woo ma jox ma ko ma téye ko te yàlla rek tax. alors mën nañ la xaar ci ay projet yoo xamante ne yaa ngi koy teg c'est vrai que sànq moom laa la bëggoon laaj muy business bi nga xam ne yaa ngi koy def muy ay boutique yoo xam ne yaa ngi koy waajal ubbi yeneen yoo xamante ne yu fës la vu que léegi gars yi moom ñëw nañ ndax macha allah loo ubbi moom mu jaar. non ubbi luy jar moom loolu ci loxo suñu borom la nekk. mais loolu connaissance bi daf ci am. waaw ubbi luy jar loolu ci loxo suñu borom la nekk ñu ngi ci ay projet yu bëree bëri mooy li ma wax sànq am na yoo xam ne ñu ngi ci liggéey te génnagul dina génn incha allah balaa yàgg di ngeen ko gis. dernière question voilà boole ko ci sama question boole ko ak sama question bi mooy que jigéen ñi sage-femme yi comme nee nga ñu yem ci 8 mars bi dafa bëri ñuy sàggane ñi am doom ñu bëri dañ ciy dee ban message la ciy def waaw maa ngi ñaan ñu kii rek ñu gën ci góorgóorlu gën a jàppale parce que jigéen mooy jàppale moroomu jigéenam boo nekkee sage-femme xam nga li ci am doom donc bu nit ñëwee war nga ko mën a jàppale ba mucc ci jàmm. ça te tout bel ñu gis jabakat yi faa yi bëri nañ ci dëkk bi ñu gis tey ñëwaat bi ñoom daanaka xam naa ne dara daa ku nekk ak sa choix waaw ku nekk def daal li mu yëg. Mame Ndiaye Savon ñoo ko gisee. Mame Ndiaye Savon man dama ko bëgg ndax day dindi sama stress. merci xeesal jamais de la ndax lim la neex. du ma mën a xeesal. merci beaucoup kontaan nañ en tout cas et bonne fête. merci beaucoup. bu femme Liberté 6. parce que ku nekk xam na ni def naa fi une semaine boo xamante ne dama ko passé ak famille passé ko ak mbégte passé ko ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy mag bu Liberté 6. baf bu Liberté 6. directrice yi adjointe directrice bi coordinatrice des détenus bi muy madame Diallo nekk xale bu baax donc il fallait tey damay voyager sax aw matin mais dama ne bala maa dem aéroport naa ñëw nuyu leen seet leen waxtaan ak ñoom tubaarkàlla rehausser seen mémoire seen morale parce que xam naa ni ay jigéen lañ te jigéen tëj ko neexul donc ñi fi tey jii ñu ngi fiy tudd bébé ci biir kër gi di fi def yëpp donc fii comme kër ci ñun comme kër parce que jombul kenn tey il fallait ma bàyyi lépp lu may def li ñu ma invité li ma ministre invité li ma keneen invité ñëw ci ñoom parce que mooy priorité ci man parce que je me sens un de leurs. macha allah lenn rek lañ bëggoon xam aussi buñ nee journée de la femme jigéen ñee tax ñuy wax te tey ñi ngi dégg li nga xamante ni mooy ci wàllum politique ndax politique lañ la xamee ci wàllum politique jigéen ñi ngi ko ciy dégg ci wax ju ñaaw tey nan ngay gisee loolu. je parle tout simplement de la journée de la femme c'est une fête pour les femmes. mais jigéen la en même temps une fête ne se gâche pas. d'accord il faut pas gâcher la fête. mais parce que quand vous me dites que je veux parler du 8 mars. ma taxaw. dëgg la. yamal ci 8 mars rek. d'accord PDS ñu ngi leen di wax ne merci beaucoup. da ngeen yéen a nguur gi. jërëjëf.